xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221C kii di Serigne Saliou Gueye te akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Mimi Touré sampale akub siège waa coalition bi ñu dippee Diomaye président gën a daal di dëggal boppam ngir daal di jàmmarloog waa parti bii di Pastef kii di Serigne Saliou Gueye am na akub sàkkuteef daal di koy jëmale ci bureau politique bu waa parti bii di Pastef si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Serigne Saliou Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne waa bureau politique bu waa parti bii di Pastef dañoo war a daal di oolu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne buñ ko oolu en tant que président de la république waaye nañ ko daal di oolu ci statut militant wu parti bii di Pastef ne kookee di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñooy daal di leen di uyu nañ ko daal di xamal que ne parti bii di Pastef dafa daal di am akub règlement intérieur te règlement intérieur boobee mayul ku daal di nekk akub militant ci biir parti boobee ba noppi ngay daal di diriger beneen coalition boo xam ne akub coalition politique la bu nama daal di jàmmaarloog ñoom nee nag bu waa bureau politique bu Pastef xamale li ni mel militant bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba noppi dañ ko daal di xamal que ne na daal di freiner li muy daal di amal lu ko mooy ñu daal di jël seeni propre responsabilité daal di démettre kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy dàq ci biir parti bii di Pastef ne li ni mel waa bureau politique bu parti bii di Pastef amaloon nañ ko ci kii di Djibril Ngom di ki nga xam ne responsable Pastef la bu dawoon ak bulletin waa parti bii di Pastef ci élection yi ñu daan amal ci réewu Sénégal nee nag bépp militant bu daal di nekk ci parti bi di Pastef yaa keneen yéen a yem kiif te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye titre président de la république du titre boobee la daal di am ci biir parti bi di Pastef donc ne kookee bu violé règlement intérieur bu daal di nekk ci parti bi di Pastef ne lu war bureau politique bi moom mooy ñu daal di jël seeni responsabilité daal di jël sanction yu méngoog lu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tant que militant daal di amal ñu daal di koy teg ci ndoddam comme ni ñuy tegee sanction ci beneen militant te mu daal di bokk ci parti bii di Pastef. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.